الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المستحق، والصلاة والسلام على المتخلق بصفات مولاه سيد الوجود وقبلة الشهود وسر الوجود مفتاح سر العالمين من العدم إلى الوجود، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن والاه. أوكي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw sant yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ni dana ñuy faral di wax ni moo ñu dimbale ci boppam, ndax kenn fekk ko ci boppam te bi lépp sottee nit defalu ko lu tax mu teral ko, te teraanga bi ëpp solo ci diggante li yàlla di terale ak nit mi ngi ko tënk ci personnalité. ndax walaqad karramna bani aadam li la tax a nekk nit te tënku ci sa shaxsiya defaloo yàlla lu tax mu def la ko. te teraanga nag njukkal daf cay daal di war bu dee nit nite na. te yàlla la mu xaar yépp ci digganteem ak doomu aadama gannaaw ba mu ko joxee xel te dundal xel ma bokk na ca mu xëy bés ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. mu war a concrétiser bépp xeetu yëg-yëg boo xam ni làmm nga sa bopp daj ko te mënuloo ko traduire. waaye boobu le kalima bu ko yàlla tuddul woon ban formule la doomu aadama war utiliser pour wax ko yàlla. bu ko yàlla tuddul woon kalimatu alhamd, bu ko yàlla tuddul woon ban formule la nit war utiliser pour delloo yàlla njukkal. kon jëmmi baat bi bu nit yeggee ba làmmiñam mën ko tudd sax cant war na ca, waaye lu mën a xew ñu ngi sant yàlla di ko ñaan mu wuutuñu ci sangam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. dinaay faral di wax ni xeetu jaamu yàlla yi yàlla santaane yépp salaatu ala nabi ci gën a jafe julli yomb na, yàlla santaane na ko waaye du ko def. woor weeru koor yàlla santaane na ko waaye du ko def. natt azaka ci ku am alal te mu mat nisaab yàlla santaane na ko waaye du ko génne. xaj Makka liman istataa ilayhi sabila yàlla santaane na ko waaye du ko def. waaye julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam
nee na njabootam gi li ma leen di bëgg sant dama bëgg ngeen fekk ma ci ndax duma leen ko sant rek bàyyi leen waxuma sax loolu waaye dama leen cee jiitu ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabii ya ayuha alladina amanu yéen sama njabootu bopp gi ma nangul sallu alayhi def leen ni man comme maa leen ko sant du yomb waaye bàyyi leen ma wutu leen ci kon allahumma salli wax naa ko keroog borom xam-xam yépp bokk nañu bind ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu am mooma waaye kenn bindagul ni moo fi indi ndeyam ak baayam kenn bindagul fenn ni moo fi indi ndeyam ak baayam moo tax Mawlana Cheikh Al Hadji Malick gisul doom duñu jur ko Abdullahi ak Aminatu Seq bindu ko fenn wa innahu id arada allahu nashatana bi ñu yàlla bëggee amal te am nga Abdullahi ak Aminatu ngi ci abana min nuurihi yàlla génne boppam ci boppam muy nuuran nabil alamin Cheikh Al Hadji Malick ngi wax ak jamono ci xam-xam boo xam ni bi mu feeñee yàggul mooy nga sloge dara utal dara shi'ar utal dara shi'ar maanaam bu ñu ne connecting people nga ni Nokia parce que loolu mooy shi'ar mooy slogan bu fekkee da ngaa jëfandikoo qahwatul bun café moulu de préférence Nespresso ak George Clooney what else Nespresso parce que loolu mooy slogan bu ñu nee sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni kooku Muhammad la parce que loolu mooy slogan moo tax mu ni annabi al alami Cheikh Al Hadji Malick déparé foofu te tuddal nañ ko ndeet bàyyi ba mu yegsee ca nit ña neewul Muhammad ibni Abdillah dafa ne nuuru Abdillah yéen a xam ku ñu jur waaye Maodo xamul ku ñu jur ndax ku ñu jur new fi ki tax ki tax lépp nekk ku ni yaa ko jur juum nga wala xamoo li xew moo tax Cheikh Al Hadji Malick ñaari bayit la wayul ci xiraatu dahab lillahi darru alladi qad qaala maadixahu jazaahu mawlaahu xayran gayra munsarimi Abdullahi al Andalusi way ndax góor gi ku am honnêteté la lu mu bëgg a wax lu ne bu yamee ci lu ko gën a rafet mu nettali waxu kooko te denc ko sam moo tax mu ñaanal borom bayit bi lu jëkk muy nettali waxam waaw bu dee ci pirinu daara lillahi ñu ni kawteef ñeel na yàlla darul ladi baaxu waa ja nga xam ni qad qaala wax na maadixahu ci taggam ba muy tagg yonent bi
waaye bu dee ci biir nu mag ña lillahi darul ladi moo doon nee na kawteef ñeel na yàlla darul ladi neexub soowu aji ndeyu wax ja wax nii nee na ñu nit kalaamam neexee am fasaxa ba ñu mën ko dégg soowum ndeyam ma mu nàmp moo ko ko jox moo tax mu ne lillahi kawteef ñeel na yàlla darul ladi neexub soowu ndey aji wax ja wax ni maadixahu jig tëggam falurbu xayru unaasin thumma xayruhumu qurayshuhum wa huwa te moom sang bu tedd bi ñu tax a nekk huwa fihim xayru xayrihim beneen bi mooy ci aaday jullit doomay topp bàyyi di ko tarbiya ba mu ñaanal ko yàlla ngir mu mën a dajeek ngërëmal yàlla waaye yonent bi bu doon dund Abdullah ak Aminatu ñoo koy tarbiya ngir dajeek ngërëmal yàlla yàlla nekkoon naa fi jëlee Abdullahi comme dañ ko ëmb amel naa ko xàqu nàmp ndax dama ko suñu bàyyi nee na yonent bi ci nit la mujj waaye déparewul ci nit su ma bàyyi nee na yonent bi ci nit la mujj waaye déparewul ci nit comme nag ci nit la mujj te yàlla amel na ko xàqu nàmp mu bàyyi ba mu nàmp ba gimmi ci juróom-benni at yàlla doog fi jële ndey ji pour équilibrer mission bi yonent bi doxal tuuti woote yàlla yàlla ne ko damay bañ nga juum ndax su ma bàyyi dana may faral di dénk ne ma fu ma la yabal wala nga yëkkati sa kàddu da nga fas ci sa xol ak ci sa xel ne ay boroomi xel ngay waxal moo tax yàlla bàyyiwul ak Muhammad boppam ko di xam naa fi ma la yónni te ñu la ëpp xel a ngi fii te lu fi xel indi xel mën na koo nëxal bàyyi ma waxal sama bopp nga jottalin ma wax ji ndax man tënkuwuma ci logique kon demal ma ci diggu penc mi nga ni yaa ayyuha naasu nga lancel ma benn message bu universel ñu ni wooteeti na ñépp bokk daje am ci ñu taxaw fële lem seen loxo di ko déglu am ñoo xam ni dañu indisposé yor seen statuette di nganam te sang bu tedd bi xamul li ñuy wax lan la mu ni waaw yàlla yaa ma wooteloo ñëpp wuy si nañu waaye ñene jàpp seen ñàmbur ba mel ni bokk ñu ci ñeneen mu ni ko humul kaafiruun ñoo xam lii dëgg teg ci seen tànk te di la déglu ba xam foo jëm suratul kaafiruun génn mu ne ko waaw ñii xaw a indisposé may wax ak ñoom ñu may fekk di ma wan ni dañu jàpp ñana mu ne ko humul mushrikuun ñoo nekk ci lëndëm gi di làmbatu te jamono bu ñu dajee seen bopp naan kii kanaa dellu ci sa buntu kër sang bi dellu ci buntu këram yàlla ne ko neen yaa ayyuha alladina amanu mu ni yaa ayyuha alladina amanu yéen sama njabootu bopp gi ñu fëx ñëw sunu borom ne ko dugal leen ci ëtt bi te tëj sa buntu kër te nga waxtaan ak ñoom ñu waxtaan tuuti mu ni ko libéré leen ñu génn ñett làqu di ca déeyoo lu lëndëmal xelu yonent bi mu ni ko waaw yàlla lu xew ñun de ci transparence la ñu waxtaane ñu génn ñett ci ñun di waxtaane lu ñu xamul mu ni ko humul munafiquuna alladina yaquluuna bi afwahihim ma laysa fi qulub
li ngay wax yépp ñu naan azka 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 kalima arabiya moom la war a yàq di wax askay li ñuy fettu su yépp li ñu lal ci seen biir xol ak li ñu la doon wax ci seen làmmiñ ñu wuute na mu ne ko comme noonu lañ doxalee léegi tëjal sa buntu kër dugg ci sa biir nekk tëj ko te bu la fa kenn fekk yàlla joxoñ ko ne ko yaa ayyuhan nabiyyu mu pare mu ni ko sa njaboot léegi dama bëgg nga génn waxtaan ak ñoom yàlla ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan yonent bi seq tànk mu ni ko defal ndànk du gennuk njaboot ñetti kuréel lañu ñi nga xam ni dañuy sukkandiku ci seen intellect te bu ngeen seqee waxtaan nga tudduma ca yàlla man yàlla mu nekk frein fexeel génn ko ci da ngeen waxtaan ci wàllu xalaat am na ci ñoo xam ni itam bëgg nañu te yow rekk yaa leen ñor waaye xamuñu bu leen desal gannaaw jiital leen te topp seen gannaaw lu yàqu nga defaraat ko te bu ngeen yeggee ci pénc mi nga gërëma leen ko ñooñu bil maw'izati al hasana am nga fi it njaboot koo xam ni gëmuñu ma gëmuñu la gëmuñu lu dul seen bopp lu ñu fi yëkkati te jàppoo ci wala ñu tudd leneen ca wet ga dañu la joxañ saaga la ñooñu wa jaadilhum billati hiya ahsan luñ fi yëkkati jàpp ca buñ lay fekk si duñ ko yëg ñi sukkandiku ci seen xel dab yonent bi ne ko dangaa woote ci yàlla ne ku duggul ci diine boo deewee ci kufr faaw am nu yàlla def ak yow mu ne waaw ñu ne ko Abdullah ak Aminatu ci lu ñu ne ñoom ñu fi diine fekkul question la mu xam ne touché nañ ko te dañu dugg ci domaine yàlla rek mu jubal ca maqbara bañ leen denc ne yàlla bu doon am na lu lay jafe mooy amal lu amul amal la nga bëgg mu am ba mu sotti nga def ca la la neex yomb na la dama bëgg nga dekki leen ndeyam ak bàyyam ne bëreet xotti bàmmee di jóg taxaw yonent bi ne leen xam nga lu ma bëgg ngeen jébbalu jox ma seen bopp ci kalimatu shahada ngir tëraay bi mën a neex xaka suyuti yu نيل المعدنين نجاة عبد الله آمنة سين بامل لا كو تخا نتخ با جو ياكار الجنة جيبلو ci seen dooma leen ko jox ndax moo leen fi indi yonent bi yombul xam de tax Cheikh Alhaji Malick mosul nangu doom ju ñu jur nuuru Abdillahi rek kay leer ga ñu dénkoon Abdullahi waaye du leeru Abdullahi ndax ci leeram moom la Abdullahi amee yàlla ñu yàlla wuutu ci moom jullil ñu ci moom
ñu ngi fi teew si tey ci ndigalu Cheikh Seydi Aboubacrine Sy ibnu Cheikh Alhaji Mansour atala allahu baqaahu wa ayadahu wa nasarahu, waaye ci ndigalu magam soppeem Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tijani Sy mi nga xam ni tey mooy xalifatu al aam li taifati tijaniya. ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla yokku ko wér, yokku ko gudd fan, yokku ko sixa, yokku ko aafiya, yokku ko salaama ak mboolem njabootu maam Cheikh Alhaji Malick gi mu coiffé yëpp fi hadihi alxadara al ahmadiya al muhammadiya al tijaniya al ibrahimiya al xanafiya al rabbaniya al ilahiya. di nuyu imam Alhaji Maodo Mbaye ci turu Serigne